seen njaboot ngeen ci yor du dëgg di ñàkk di jariñu li ngeen moomul joxe leen ko bu doon 20 milliards man gëm naa ne télé bu ko fay dañ laa war a tëj 20 milliards bu ko D-Média ameloon réew mi bu ko fay nañ ko tëj suñ yoon nekku ci. non gars yi Sénégal neex na barke Serigne Salim Mbacke léegi daal damaa bëggoon ñu leeral ma man ab journaliste ki nga xam ne daa jàngi métier journaliste bàyyi fa métier yëpp de bi mu jàngee ba mi diplôme bàyyi fa métier yëpp ne journaliste laay def ngir lan man caa teral njabootam loolu métier la. maçon bi nga xam ne dafa juddu màgg nit ki nga xam ne dafa juddu ba màgg dem ne man maçon laay jàng bàyyi fi tailleur bàyyi fi mécanicien bàyyi fi menuisier dem jàngi maçon kii juddu dem jàngi menuisier métallique kii dem jàngi mécanicien kii nekk électricien kii nekk technicien kii nekk enseignant kii nekk journaliste lan mooy différence journaliste bi ak ñimalim lan la pourquoi ça moom commerçant bi di fay juuti di fay marchandise am buy ñëw dee douane ko ba pare di fay ay nu mu ko ci mën a waxee sax ay fiscalam di def lépp yor ay employé am di liggéey ak ñoom bàyyi wuñ leen xel mayuñu leen dara di may journaliste bi ak directeur de presse bi kii patron de presse yi ñu leen di may fiscal yi ñu war a fay ba tax ngeen toog ci plateau naan état bi fii nii état bi fee laa yéen ay ñan journaliste métier la yoru leen ci njabootu kenn seen njaboot ngeen ci yor seen métier mii yoru leen ci sama njaboot yoru leen ci sama njabootu morom seen njabootu bopp ngeen ci am ndax da ngeen di ñàkk di yut seen njaboot ñun ñii dañuy ñàkk di yut suñu njaboot ah di fay patente di fay lépp lan moo tax yéen groupe de presse yi nangu leen a fay patente yi nangu leen a fay seen fiscal yi ba taxaw ngeen naan nañ ñu may bu ko defee nan ñuy sóoraale yéen ay ñan xanaa du ngeen ay sénégalais du ngeen ay citoyen sénégalais xaa yéen bëggu leen réew mi avancé ba tax li ngeen war a fay du ngeen ko fay réew mi te yéen seen benn dërëm kenn du ko laal seen intérêt kenn du ko menacé yéen ngeen bëgg a jël menace intérêt réew mi yëpp menacé ko yéen intérêt sénégalais yëpp ngeen bëgg ko menacé yéen patron de presse yi ay Bougane Gueye Dany ak ay Maïmouna Ndour Faye ay Youssou Ndour ah yéen presse yooyu seen bopp rek ngeen fi nekkal patron presse yi seen bopp donc ngeen fi nekkal ñun du ngeen suñu patron du ngeen patron réew mi li ngeen amee réew mi da ngeen koy fay réew mi wax naa leen ba tàyyi chaque jour ma wax leen ko mbott yi mu wax du tee gaynde yi naan ci dégg bi dégg naa ko naan état bi bu ñuy génn sax duñ communiquer ak presse bi loolu du dëgg presse bi ñëpp a xam le état bi def mais bu ne mag Ousmane Sonko nga Tuubaa ñu ne ma nga gànnaar chaque jour ngeen di bind ci Ousmane Sonko ba ngeen ko xamee ci politique ba léegi presse yi néew ñoo ci bind dëgg ci Ousmane Sonko ñu ci bari ay fen la ñu bind ci Ousmane Sonko Sénégal mu na ma yàlla baal yenn journalistes yi sax ñu bon ñi ñoo ëpp ñu baax ñi nañ ma baal seen métier mi wax naa leen ba tàyyi yéen a ko yàqal seen bopp kenn yàqalu leen ko ni justice amee ak Sénégal problème ba Diomaye di ko repérer noonu la journalistes yi amee ak Sénégalais yi problème parce que benn da ngay gis ku xëy ab quotidien bu xëy mu leer na la weer bi yëpp bindu ci luy dëgg chaque jour mu bind loo xam ne bu Sénégal yi xëyee weddi ko yow ki ngay informé bu demee bu gën laa informé wu looy xëy di informé yow boo xëyee ne ceeb yokku na man mi dugg ci bitig bi gis na ceeb yokku bu subaa loo waxee dara dinaa ko gëm du ma la diglu lii mooy seen problème ak sénégalais yi amu leen ak Diomaye ak Sonko problème da ngeen a bàyyee wax dëgg sénégalais yi bàyyi leen a déglu fiscal mii nag du fiscal bi moomu ko moomu leen ko waa réew mee ko moom te da ngeen ko jox réew mi bu leen fontoon nit ñi mënuñoo jàpp ministre yi di leen topp ngir alal réew mi ñu jël ngeen ne yéen kenn du leen topp yéen a ñan ah groupe de presse entreprise la da ngeen koo samp di ci am di ci gagné su ngeen ci gagné doon ba tey tëj ngeen ko seen njaboot ngeen ci yor du dëgg di ñàkk di jariñu li ngeen moomul joxe leen ko bu doon 20 milliards man gëm naa ne télé bu ko fay dañ laa war a tëj 20 milliards bu ko D-Média ameloon réew mi bu ko fay nañ ko tëj suñ yoon nekku ci